أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما عونك يا مهين وبك نستعين الحمد لله cant war na ma Suleymaan taalube maam Cerno awoka Xaadimu Adnaan alhamdu lillahi cant war na ma Suleymaan taalube maam Cerno awoka Xaadimu Adnaan jullee ka salmal ci yonen bi di sibtu Adnaan tey jaajëfal Seex Bamba mi Xaadimu Adnaan tey sant kay tagg sun waaji di Fallu Rahmaan yërmande Yàlla la géej gaa ngi ko ak sirek naan mooy aayaati min aayaati Laahi teyil ko soob wa yaxluqu maa laa taalamuuna Fallu Rahmaan mooy aayaati min aayaati Laahi teyil ko soob wa yaxluqu maa laa taalamuuna Fallu Rahmaan bur Yàlla moo ni ñu woon zaalika fadlullaahi yuuti man yasaa lañ jox Seex Fallu Rahmaan sirru ba Yàlla joxoon Iisaa ku wopp mu faj xanaa la Yàlla joxaat waayam ji di Fallu Rahmaan malabu sibaay bu doon jëmu man yawa yaa man yarumu dafa dawal ca Seex Fallu Rahmaan moo jaaxal doktoori lu appaare mënu la gis da koy sippi sànni fee jaaraama Fallu Rahmaan yi saa nga gis waa ji wër mbooleem doktoor yi fi ne te duñu xam lu ko dal mu seet si Fallu Rahmaan ci diir bu neewu mu ñëwaat di sant boole ki jooy tana amoo morom jaajëf Seex Fallu Rahmaan sirru ba Yàlla joxoon Seex Fallu may turandoom muy xolloo gumba yi ma nga ca Seex Fallu Rahmaan xolloo na gumba Koungheul bis bopp ñépp nga teew ba muy dugg dañ ko doon ommat li lee di kéemaan xooloo na gumba Koungheul bis boobu ñépp nga teew ba muy dugg dañ ko doon ommat lii lee di kéemaan mu génn ba tey di xool lum romb daa di ko gis li lee waral waa Koungheul gëm Seex Fallu Rahmaan xam naa ni jinne yi ñoom xam nañu kuy Fallu Rahmaan waaye nit moom ku mu gis jàppee la comme Suleymaan Yàlla di Rahmaan moo tax yërmande ma dajal mboolem ku nekk ci suuf lii leer na ma Suleymaan wa maa arsalnaaka illaa rahmatan la ko wax lil aalamiina yonen bi moo du Abdurahmaan
yërmande yàlla waral mu may nu Fallu Rahmaan ngir yërmandeem du fi jóg bañ bokki tabbi jinaan Seex Fallu mi li munu won moo ëpp li munu won ngir ndaama mënu la xam ni yiir ci Seex Fallu Rahmaan Seex Fallu mi li mu lëm moo ëpp li munu won ngir ndaama mënu la xam lañ yiir Seex Fallu Rahmaan Sëriñ Tuuba moo ko jox mboot mi mu yor di doxal jaare ko ci Seex Abo ak mag ja Abdurahmaan Sëriñ Abo moo ko tarbiya ba tarqiya ko magam jaa ko tasfiya mooy Seex Abdurahmaan neena Abo moo di baay Rahmaanu yërmande la nattu ya jeex na xéewal gee di Abdurahmaan neena Abo moo di baay Rahmaanu yërmande la nattu ya jeex nañu xéewal gee di Abdurahmaan nattu yu rëy yañ ko tex ba muñ ko baag si fii kenn attanuñ ko kudul Seex Fallu Rahmaan buur yàlla sax bala la jox mbir ya faw nga muñ nattu yu rëy ya moo waral ngay Seex Fallu Rahmaan bu leen ko gis tey mu toog di faj aajo ka jariñ da ko liggéey démb balaa xëy di Fallu Rahmaan bu leen ko gis mu toog ku ñëw mu fajal la nga dem daa liggéey tur yàlla balaa xaseeni ridwaan ñi ngeen di yéem ñoo ko yéem moo tax ma lëm la ca biir ñi ngeen di rang ñi ngi rang kër Seex Fallu Rahmaan ñi ngeen di yéem ñoo ko yéem moo tax ma lëm la ca biir ñi ngeen di rang ñi ngi rang kër Seex Fallu Rahmaan amaana kook waaju xëy moom rekk lay bëgg a gis te kookaak digee giseek Seex Fallu Rahmaan Seex Fallu mi ku ko way ba wax mbiram ya ca biir du ñàkk xol yu ca fiir cey Seex Fallu Rahmaan te su lay loolu du tax nga mën a xam baatinam ku weddi laajal ka doon xool Seex Fallu Rahmaan sëriif ba doon listixaar ngir bëgg a xam baatinam ñu won ko géej goo kafay jàlle di Fallu Rahmaan Seex Bamba xarnu bu jot mu tànn mbër mu ko ub sëriñ bi moo ñu tànnal mbër mi di Fallu Rahmaan xan mul tajee ma taxaw ëllëg ma wax la leneen loolaay la lay gën a yéem ci Seex Fallu Rahmaan xan mul tajee ma taxaw ëllëg ma wax la leneen loolaay la lay gën a yéem ci Seex Fallu Rahmaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala